amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñi ñuy teewlu ci suñu chaîne bu mag bii di Archi TV ñoo ngi leen di ñaan ngeen di wéy di abonné ngir ngeen mën a jot suñu ay vidéo saa su ne. man Mbacke moo leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar leen baal àq te di leen baal àq leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen am yéene nag leeral tuuti ci li nga xam ne mooy procès Pastef ak doxalinu sunu gouvernement bu bees bii nga xam ne moo fi nekk. Sénégal yi dafa am lu lënt ci seen bopp dafa mel ne damay dégg ku mel ne Cheikh Yérim Seck ak ñi mel ne moom di wax ne procès amul loolu wax ku ko gën a nekk lu dul noona amul parce que xel mënul nangu aw nit woo xam ne dañoo teg aw yoon ne ñoom fii la ñu war a jaar pour egg ci état te suñ ci eggee itam fii la ñu war a mën a jaar ba tabax réew mi balaa ñuy agsi foofu nag dañuy am lu ñuy tuddee procès taxawal ko bu pare parce que nit ñi li ñu xamul mooy képp koo xam ne danga am programme boo bëgg a dérouler ci am réew daf koy jiitu nga teg benn procès ba pare procès bi nga xam ne moom la Pastef les patriotes am ci Sénégal mooy la mooy tabax benn Sénégal boo xam ne dafay am moomeel ci boppam maanaam Sénégal dafay am li ñuy wax souveraineté maanaam mooy moom boppam ci lépp point lii rek mooy procès Pastef ci gàttal maanaam tabax Sénégal boo xam ne dafay moom boppam ci wàllu am pajam dafay moom boppam ci wàllu am dundam dafay moom boppam ci wàllu justice am dafay moom boppam ci sécurité boppam nga xam ne léppam moo koy moomal boppam donc loolu la ñuy tuddee ne lii kat mooy suñu masro lii mooy suñu procès bi nga xam ne moom lañ bëgg a indil Sénégal loolu nag ci lañ doon liggéey at yi jàll rawatina bi ñu jëmee élection présidentielle ba bind ko présenté ko Sénégalais yi dégg naa ñenn ñi ne amuñu procès parce que dañ ñoo wax nañu bu ñu demee septembre ci lañ leen ni doo ko présenté procès bi comme niñ ko defee tey no xam nga loolu nit ñi dañuy def njaxas foofu parce que tey liñ ñu doon présenté mooy le programme bi nga xam ne moom lañ war a dérouler nag doxal ko loolu lañ ñu doon présenté tey ku ne xam ne ne procès dafa am ay phases yoo xam ne ci lay jaar bu ma tey ñu tudde ne kat lii mooy seen procès bi bu ko defee nag procès nag programme daf ko gën a yaatu daf ko gën a rëy programme nag mooy déterminer benn masruwaat wala bu masaarix yooyu nga am procès yooyu nga am masruux bu nekk noo koy defee ak kañ nga koy def ak fooy jëlee li nga koy defee comprendre ngeen bu baax misaal dañ ne éducation kat bëgg nañu ko fexe ba nit ñi di jàng anglais ñu am ay prof d'anglais yu fay jàngale ak ya ci aju ñu ne léegi noonu nag loolu naka lañ koy defee ndax dañ koy indimaaj ci primaire bi wala dañ koy yóbbu ca seconde ba rek lañ koy yemale wala ñu déterminer daal ne déedéet nañ ko yóbbu ci primaire bi ñu ne buñ ko yóbbu ci primaire bi fan lañ koy tàmbale ndax xale bu ndaw bi lañ koy tàmbale wala ci kat ñu ne déedéet nañ ko tàmbalee ci classe CM1 loolu programme lay doon programmation lay doon ñu programmer ko noonu doxal ko kon loolu ci wax nit ñi dañ ko war a xam léegi nag loolu ni mu valable ci secteur éducation noonu la valable ci santé dégg ngeen tey Mouhamed Bara loolu yaakaar naa bi muy expliqué dégg ngeen ni mu bànnee ne moom lañ am programme ci wàllu santé yaakaar naa su ma jumul 15 hôpitaux la wax 15 centres de santé muy ay hôpital yu mag yoo xam ne am nañu intention tabax ko ci réew mi loolu programme la loolu nekkatul procès programmation wala boog programme léegi nag bu ko defee buñ ko dugalee ci programme bi nag daan ne ñun kat programme mu Sénégal daf cee bokk ginnaaw bi nga xamee ne masron bu moom mën na la toog ba pare ñu ne léegi nag programme daf cee bokk ñu am fukki hôpital ak juróom yoo xam ne
ay hôpitaux yu mag lay doon ci biir réew mi def ko noonu ci wàllu li nga xam ne mooy yaxanal alal réew bi ñu ne am nañ intention kat réewum Sénégal li muy am ci alal ñu fexe ba nga xam ne Sénégal daf koy jariñoo kon ñu tabax Sénégal goo xam ne bu moom boppam lay doon loolu programme bu Pastef ci loolu lay dox loolu itam mooy yéene président de la République Bassirou Diomaye Faye loolu nag waa Pastef dañoo war a génn défendre ko leeral ko nit ñi ba nga xam ne njaxas mi nga xam ne Cheikh Yérim ak ñi mel ne moom dañ koy def ñu man ko fay jëlee parce que daal ñoom daf mel ne amuñ intention Sénégal baax te Sénégal day baax force mu neex leen